الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن فإن ربنا لغفور شكور صلى الله على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين wax jërëjëf Baye Niass ñëpp ñu wax jërëjëf Baye Niass ñun ñëpp ñu waxaat jërëjëf Baye Niass Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré Touré rek gaa yi lii du jërëjëf te jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré wax leen fi dara jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi sant yàlla bu baax di jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande yàlla ak yërmande yàlla wàcc Cheikh Ahmad Tidiane ak ñoñam di ko ñaanal Mawlana Cheikh al Islam ñu ngi ñaanal Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla tawfeexal ko yàlla jox ko boolem càppite fii ci barke Baye barke Cheikh Tidiane barke Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel suñu mbokku taalibe Baye Mouhamed Touré li nga xam ne moo ñu ko ci jotaay bu tedd jotaay bu màgg di jotaay bu am mëdët lii moom li muy tekki rek ne mooy Touré ku bëgg yàlla la waaw loolu moom ñu ngi la koy seedeel ndax wax dëgg fa yàlla tey yëgee nañ fi ay tëbb yu rëy ñu ngi lay sant bu baax suñ fi ñëwutoon duñ ko yëg kon ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la yàlla sàmm la yàlla aar la ñu ngi nuyu suñu kilifa Baye Seydou suñu magu taalibe ñu di ko xoolee Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi koy ñaanal yàlla dafa ko tawfeex Baye Cissé Baye Pape Gërëm Baye Baram Seydi Baye Lamine Baye Juga mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di ñaanal maqaam Ibrahima yëpp yaa Khady Diaw si kar si neex ngay ñaanal yàlla doole na ci laay ak ci baati yàlla defal la ba defal la lu kaw si jot Cheikh Abdou Karim si kar si neex na Baye Mbaye si kar si neex na yàlla dëgëral seen baati yàlla yokku leen yàlla garanti leen xanaa heure bi ñu waxoon rek moo jot moo tax xam naa ne kàddu gi du mën a gudd li Baye waxoon rek xanaa la ñuy fàttali ndaw ñi ndax fii ay ndaw rek a fi nekk te yàlla rek moo ñu dajale ñun ñëpp nga xam ne fa inna mustaqbala kulli watinin innama yatawaqqafu ala shababihi loolu la Baye waxoon lakin ala kulli shubban bal ala shubbanil musaqifin zawil aqlaqil hamidati wal himma min hamiyati waaye mu ne fa ama shababu bila saqafatin wa aqlaqin fa gharsun bila samarin waaye mu ne fajidu wajtahidu fi tahsilil ilmi laysa ilmul faraidi wa nawafili fa hasbu wa laysa ilmul hisabi fa hasbu wa laysa ilmul lughati wan nahwi wa sarfi wal balaghati bi furu'iha fa hasbu waaye mu ne walakin shariku man taraxat himamuhum ila ilmi asraril kawn lii mooy Baye Niass jërëjëf Baye Niass ila bi ilmi asraril kawni waaye mu ne ndaw yi ñoom ñooy avenir u dëkk yi wala ñooy avenir bépp réew mu ne waaye nag du bépp ndaw kon nag du ndaw yëpp tamit la yàlla mën a dëkkale maqaam Ibrahima yàlla dafay tànn kon nag lii gënal la ndaw yooyu nag Baye mu ne munu tabax mukk lu dul ne dafa am ñetti yëf yu ñu am kon nañ bàyyi xel mazahir yi mu ne ñetti yëf yi suñ ko amul mu ne munuñ tabax dara waaye mu ne dañuy am jikko yu màgg waaye mu ne dañuy am saqaafa mooy culture mooy xam-xam mooy lépp lu mu lambool waaye mu ne dañuy am jikko yu màgg ba pare waaye mu ne wal himma min aliyati waaye mu ne dañuy am itte yoo xam ne dëgg mu ne yéeg na ci kaw jot na asamaan waaye mu ne ñii su fekkee àndale waaye mu ne mbir mi mën na dem fu nekk waaye mu ne ñii ñooy defar réew ñii ñooy tabax réew waaye dañuy wax ne daaira tamit ñett yi rek moo ci nekk mooy saqaafa culture xam-xam suñ paree waaye mu ne jikko yi xam-xam bi buñ ko wax rek ne nekk ay jikko waaye mu ne su demee nag ba nekk jikko mu ne nag na ko yitte yu kawe accompagné waaye mu ne yitte yooyu su fi nekkul waaye mu ne dara du sotti vraiment shababu bila saqaafatin wala aqlaqin bàyyi mu ne fa xarsun bila samarin mu ne ñi nga xam ne amul jikko non bàyyi mu ne ñooñu amul saqaafa bàyyi mu ne ñooñu dafa mel ni garab bu sax rek amul meññeef du am meññeef mukk
waaye mu ne loolu doxul kon nag mu ne fajidu wastahidu fi tahsilil ilm waaye mu ne nañ sakku nañ goreel nañ gurgur nañ def suñ itte suñ himma yëpp ci xam-xam waaye mu ne nag waaye nag laysa ilmul faraidi wa nawafili fa hasbu waaye mu ne xam-xamu farata rek ak xam-xamu naafila rek waaye mu ne xam-xam boobu rek doyut xam-xam boobu rek doyut kon nag li ñu bëgg a bàyyi wax mooy ne nañ ko uti xam-xamu farata ak xam-xamu naafila mu ne nañ uti xam-xam boobu nañ ko sàkku waaye mu ne waaye doyut mu ne nag waaye walay sax ilmul hisaab yi waaye mu ne xam-xamu calculer xam-xamu mathématique xam-xamu asrar xam-xamu déchiffrement xam-xam noo ko mun ci tuddee waaye mu ne nañ ko am parce que mu ne xam-xam bu ñuy teewoo la mu ne waaye moom rek doyut mu ne nag waaye mu ne walaysa ilmul lughati wa nahwi wa sarfi wal balaghati bi furu'iha fa hasbu waaye mu ne nag xam-xamu lugha nahwu sarfu balagha bi furu'iha branche bu xam-xam yooyu yëpp waaye mu ne nañ ko fàggu nañ ko sakku waaye mu ne waaye ba tey xam-xam yooyu doyut mu ne nag walakin shariku man taraxat himamuhum ila ilmi asraril kawni waaye mu ne nañ jóg def ite dox jéem a xam lan mooy xam-xamu kawnu al kawnu kawnaanu al kawnu kawnu bi samaan si suuf si ak jaww ji kawnu la waaye roohu bi jëmm ji xalbu bi kawnu la du noonu maa ngi rafaal Baye Mokhtar Baye Cheikh Tidiane Touré kawnu la al kawnu kawnaan kawnu yi duñ jeex kon nag kawnu boobu Baye mu ne nañ jóg jéem a def jéem a xam lan mooy secret kawnu boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah waaw tey Baye Cheikh Tidiane Dramé jërëjëf kàddu gi gàtt na yàlla na yàlla fay la ñëw bi tey mooy njëkk a toog mooy Cheikh Tidiane waaw xanaa di wax yóbbante Baye Seydou rek di la wax sëriñ bi waaye moom nag moom wax dëgg yàlla mu ne moom gërëm na sant na waaw mooy dafay teewal nag ngir yàlla te yàlla rek mu ne kontaan na bu baax a baax mu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla dafa leen toog tey si jaay seen mos na wax waaw xanaa bu loolu defee rek ñu xamal micro bi comme waxtu bi daf ñoo tax dinañ ko jox nga xam ne mooy président daayira bi su koy woowee Baye Mor Cissé di nit mu xadara fële ci parcelle bi ñu def prési ak ay Baye Mor Cissé kan gaa ngi noonu jëm ci yow. alhamdulillah alhamdulillahi haqqa hamdihi ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Maulana Baye Cheikh Tidiane Touré man daal li may wax mooy ñun li ñu waroon a wax yëpp Baye Cheikh Dramé wax na ko ndax mbooloo bu fekkee ne benn mbooloo la comme ni ko sëriñ bi di waxee benn jëmm benn roobu benn xol lu ca jógee ko rek li ci des mooy cër yi sàbbal ko rek jëfee cër yëpp nañ nekk ay njëfandikukaay ci wax ji bu ci nekk cër bu ne rek taxaw ne ci man la ñuy jëfee yiw woowu kaw naa ni yooyu muy wax cër bu ne ci ñun na ko taxawee rek ku ne ci ñun na jël benn kawnu rek faxe nag buñ dajee kawnu boobu na indi résultat bu positif loolu rek lañ soxla dajee bi lan la dox mbokk daal mooy nit ñi dañuy joncante man loolu laa xam xaal bii mooy dëgg lii mooy dox mbokk waaye nañ dox mbokk kii nga fële kii fële waaye mbokk googu kañ lay fasoo du mos a fasoo lii mooy dox mbokk mooy nañ di jonjante xaal yi nañ ko di génne gis nga wooy yi daan woyal maj soo bi bu njëkk feccal ci bàyyi dindi rëy gi ku ko bëgg man ko lii nag ku rëy doo ko man waaw magum jëmm dem bay sax bay jaaw ñiy tudd yàlla ngay catti di catang-catangi loolu képp koo xam ne ni da nga rëy doo ko def mbooloom bàyyi nag ku rëy booy boo xam ne bokkoo ci géej lu ci bokk rek mu génne la ca waax ya kon nañ fexe bokk ci géej gi di yëngu mbir ku ci nekk tuddoo buur da ngay rëkk ay njuñugam ñun ñoo tuddoo bàyyi waaye buñ tëggee ndëpp dof dafa war a daanu nag bu fekkee dof la bàyyi mu ne ana Cheikh Madiane man maay sëriñu dof yi waa kan moo bëgg te bokk ci dofi baay yooyu man de du ma nangu kenn jiitu ma ci kon nañ leen xam ne lii mooy dox mbokk nit ki booy ñëw ci moom ngir dox ak moom mbokk dem toog fële téye sa kurus mbaa du ne kii est-ce que ñëwul pour raddu ma tegal sa kurus gi ñëw si kar man lii laa gëm lu dul lii man gaw ma ko gis nga mbir yi bu ngand ngandalu dama naa dégg ci oustaz daam ka mu ne
mu ne wëliwu yàlla du naaw ci jaww ji ndax ci sax am koy def mu ne du tuut si géej gi ndax jën yi sax am koy def mu ne du dox ci kaw suuf si ndax oto yi ñu ngi koy def vélo pédale yooyu yëpp ñu ngi koy def xam nga lan mooy wëliwu yàlla mooy fexe ba ku la jege bëgg yàlla lii mooy wëliwu yàlla bàyyi mu ne alxaarifu man taraka muraadihi lil muraadil haq ki bàyyi na mun na moom summeeku ci bam set topp li yàlla bëgg waaw kan mooy topp li yàlla bëgg nag ba pare ñi lay xool di gis ci yow ayib déedéet kon maa ngi wax ne nañ góorgóorlu ci lii tool la boo xam ne ku ne am na ci sas ku ne am na ci waar ku ne na góorgóorlu ba waaram woo ba mu booy bu ku ne ne nag suma waar wi du booy tool bi du mos a booy tool bi nag mooy maqaama Ibrahima waar wi mooy kenn ku ne lan ca am muy sa sas nga war ko bay su ma bayee ba ci buntu kër diw bay ba ci buntu kër diw bay ba ci buntu kër diw bu yàggee tool bi dana set boo jiyee dana njimi dana rafet bu saxee dana rafet gàncax dana am dana naat li nga bëgg yëpp dana ko am te bu gàcc jotee wala bu bees jotee wala bu góob jotee nga xam ne ku jiwut doo góob waaye kuy góob it la nga jiwoon rek ngay góob ndax moom nga focc ne lii la Baye wax léegi li Baye Cheikh Tidiane Dramé wax mooy Baye dafa wax ne jamono lu mu yàqu-yàqu mu ne am na ñoo xam ne waruñ cee bokk mu ne ñi ci war a bokk nag ñoom xam nañ seen bopp waaw ku ne na wax ne man ci ñooñu lay bokk ci ñi nga xam ne lu yàqu-yàqu jamono bëri du yegg si ci ñoom ku ne na wax loolu waaye suñ ko waxee ñun ñëpp tool bi dana rafet tool bi dana baax tool bi dana yëwén li Baye Cheikh doon wax gis-gis yëg-yëg pas-pas na gis-gis yi sell yëg-yëg yi accompagné ko pas-pas yi dafay dëgër kon nañ góorgóorlu ci loolu Baye Mohamed Touré gërëm nañ sant nañ yal na yàlla dimbali la gërëm nañ say dëkkandoo parce que lii ku yaatuwut ci koñ mënoo ko faa am ndax tey kat soo tàndoon fii dëkkandoo yi ne la déedéet dafay métti rek waaye mën naa bañ a am kon dëkkandoo yi yaatal nañ la yow it ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ndax lii dafay tegtale na sa dëkkin ci koñ bi rafet na yal na yàlla dimbali la yal na yàlla bëri ñu mel ni yow ci daayira bi ñu ngi wax ne li sëriñ bi waxoon mu ne safara bu daagoo jëm sa kër màggatam yor daagu jëm sa kër mu ne boo amee xel bàyyil safara su mu lakk kër ga nga gàttandu màggatam yor ma kon ñu ngi lay wax ne lii de màggatam yor mënu ko am kon nag sëriñ bi ñu ngi lay wax ne la saxal ci lii say mbokku taalibe gis nga leen nim taaroo xam nga ne lii kenn mënu ko mbooloo mu nose rek ñoo ko man gis nga kurus soo yëkkatee per yëpp topp la daa fekk ñi topp ci benn buum ngëm leen ci benn buum gi nga xam ne bu yëngoo pay bi riir illahu wahidun gëm leen Sidi Bara asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf macha allah Aziz jërëjëf ci kàddu yi fàttali bi rafet na wax dëgg fa yàlla li nga wax moom daanaka tegaat ci leneen moom xaw a jafe fàttali sëriñ bi doon wax rek moo naa Baye Cheikh Tidiane Touré damay ñuy faral di dégg jamono bu nekk mu ne géej mu ne soo ci fekkee soo ci nekkee fexe ngeen dund ndax jamono bu nekk kan nag dafay dóor ne géej lu ci nekk lu ne bu deewee rek day yàgg rek waaye kan nag dina la génne kon nañu faral di faral jaaru jotaay yi bokk na yaakaar naa ci li nga xam ne duy dundal mbir mi loo xam ne dafay dundal daayira bi tey bëri na ñoo xam ne tey teew nañ tey gis naa fi yoo xam ne gëjoon naa la gis yaakaar naa lii luñ koy gën di bëri dëgg fa yàlla moom dina baax te dina gën a dundalaat mbir yi boo defee nag xanaa micro bi jëmale ko ci sëriñ bi rek Baye Mohamed Touré mi nga xam ne moom mooy njiitul fii ci section Hadara Pikine waaw mu nekk koo xam ne wax dëgg fa yàlla de bi ñu sëriñ bi boole moom ba tey jub ak mbaax rek lañ ko xamee wallaay wax dëgg man de ba mu xamee léegi rek yàgg na daanaka boobu maa ngi nekk xale boobu dafa daan gis mu ñëw suñu kër seet samay mag di demee noonu ni ma ko xamee woon ba lay changé woon bu ma ko fekk ni ma ko gisee woon bay nekk booy téye course am jàpp loolu laa ko gisee ba dëgg fa yàlla rek moo tax may wax nekkul dañ ma boole moom ba tax ma koy jeté ay fleur di ko sànni ay loos non non parce que nit tamit boo koy waxal ko li nga xam rek loolu lañ jub ak baax rek lañ ko xamee te ci loolu la ñu andee ci loolu la ñu woowee ndax yéen tamit am nañ tool bu toll nii buñ demoon ba gis leneen bu wàcc yoon boo xam ne seen bi tracé wu ñun ñu continuer suñu wax waaye nag wax dëgg fa yàlla kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu di la wax ne yàlla dëgëral la yàlla sàmm la nga ar la yàlla defal la taw rek tey si yokk la ba nga yëg ko yokk ko faw bañ a wàññeeku saa rek ci bàtte rek Cheikh Tidiane ba koy bàyyi kàddu bàyyi noonu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulilah
وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح خاتم ناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mboolem ki bokkal jotaay góor jigéen ndaw nuyoo bu gën a sell si diine islam asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. lii jotaay sant yàlla waxtu bu ñu joxoon passé nañ ko romb nañ ko mënuñu fi téye nit ñi mais maa ngi sant di gërëm kii waral jotaay bi muy Maolana Baye Cheikh Tidiane Touré. dañu fekk ñu nekk ay ndaw xamuñu lu bari ñu ñëw sukk si ay ronam mun na dugal lu nekk suñu bopp mais dafa ñu dimbali te yàlla rek tax bañ ne salaamaaleykum man personnellement am na wax boo xamante ne bokk na suñu fa gën a téye dañuy wax ne sëriñ ak taalibe ñaari doomu soxna yu wut mbaax la keneen ka am fote keneen ka am kenn ki for ko keneen ka am moo si topp gis nañ xam nañ ràññee nañ sëriñ bi soppi na suñu dégg soppi na suñu gis changé na suñuy kàllam te suñ jub la ñu teg ñu ngi gërëm nag mbooleem ki fi teew xaasitan mu xadam maa ngi sant di gërëm maa di sama mag la mën naa ne sama mag la sama papa la ndax lépp lu papa di defal doom defal na ma ko dugal na ma école yar na ma teg na ma tey su nit ñi yaakaaree na ma ñemee kuru sax moom bokk na si ñi tax man ndax lu juddu fekk ko si ñu màgg avancé dem Baye maa ngi seedeel mbooloo bi ñu bëgg yàlla la ndax jamono ji xat-xat bi seen bi ñu nekk rëdd-rëddloo bi ñu bokk fa ne dañuy ñëw tudd yàlla ñii def depuis 5 heures ku si ne ba léegi soo moytuwul waxtu bi yëpp tudd yàlla la ko def jóge na këram te yeggagul jamono ji tabaski la yéen gis marché bi nii ñu bari tabaski feet la waaye léegi fitna la nit ñi dañuy fàtte cosaanu tabaski maam Ibrahim moo nekk ak soxnaam ay ati at amuñuy doom jabaram si mbaaxam si xelam sell mu ne ko man am naa fi benn am naa fi jaam sama jaam ngi fi xale la ndaw la dama la kaa jox mu am njaboot ndax yeneen yëpp yàlla bu amul njabootam da ngeen liggéeyam dafa dagg sëriñ bu amul njabootam ngeen liggéeyam dafa dagg mu jox ko xar yéene bu sell Hajar yàlla teel ko may doom Ismaïl yéene bu sell Sarata yàlla may ko dem Isaaq ñu tënk ndax guddi na yàlla tàggat xolu Ibrahim mbëggeel bu foor si doom mbëggeel bu amul àpp si doom mu ne ko rayal Hajara yaay Ismaïl am na lu mu taxawoo Ibrahim am na lu mu taxawoo ñu ne ko rayal sa nafsu xar dañ ko remplacé tabaski ñu ne wutal xar soo amul xar bëy soo amul bëy nag soo amul nag gëléem yow xaalis seetantal nag xar lan nga war a rey si moom lan mooy jikkoy xar génn ci leen tayal yow taalibe bi dina la loolu rey soo góorgóorloo ba rey tayal boobu ba yorotoo tay amatoo tayal si yow ñu ne nga reyal bëy génneel benn bi ko si bëy rëdd loo ëppal rayal soo góorgóorloo ba loolu romb ba amatuloo bëy ñu la rayal nag
génne benn jikko si nag rëy taalibe tëralal ren su yàggee ñu ne la soo amul nag wutal gëléem de soo génnee benn jikko si moom ñëpp xam na ne di gëléem lu rancunier la dafay jàpp mer góorgóorlu ba dindi lool ci yow nga am sa tabaski amuñu jógu xar mais nañ tabaski suñu bopp xaaris bi de loolu rek mooy xaaris bi loolu mooy différence ak xam ku war a rey gaynde alhamdulilah loolu góorgóorlu ba génne jikko gaynde bi ci moom diine islam juróomi ponk yëpp pour defar si jikko yi la diine yonent bi dañ ko tegee rafet xol rafet xol rek moo mën a dimbali nit ki xalbil salim ku ko amut rëdd rek nit nag dina la gis nga yuuxu su lu ne ñàkk am dal doo mën a ko dem fenn yàlla may dal yàlla teg siraatal mustaqim yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla teg siraatal mustaqim guddi na romb nañu waxtu bi waaye jar na ko ndax tudd yàlla rek lañuy tudd ñun loolu la ñuy bëggee loolu lañ sëriñ bi tàggat suñu xol ba ñu mën a bëggee lool ñu ngi koy sant di gërëm saay suñu ne ndax tey ki xamut yëgut njoxtul nga mën koo dimbali ba ku ko gis di fàttali ko yàlla ci moom non kooku jar kooku ku la defal loo rek jar kooku jar nañ ko sant ñu bari si ñun ñëpp am nañ seen démb ñi ñu ko doon dundal ñoo leen tim tey di leen wax sëriñ bi ñaanal ma kon kii def loolu nañ ko sant jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré ñun suñu dund yëpp loolu la ñu wax ko ñàkk a wax loolu la ñuy jëfee moo ñu yee suñu waajur yi dimbale nañu def nañ lu ñuy war a def si ñun waaye waaj ba ñu dajeeg moom nit ñi gis nañ li mu def si ñun kon jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré wasalaam guddi na yow Baye Sidi ñaana macha allah Baye Mohamed rafet na yàlla sax di dimbale mbir yi nii rek la mag ñi wala olof yi dañuy wax ne ku tàmbaliwut doo heggali lii nag ndoorte la yàlla nañ ko mën a yeggali ak sa bopp barke Baye ñu ngi wax ne jotaay la yoo xam ne maqaama Ibrahima moo ko initié ci lisaanu xaalu kenn ci mbokku taalibe yi mu gis ne jotaay yu mel ni daal war nañ ko di def di ko tourné ci nit ñi nga xam ne képp kuy taalibe nekk ci maqaama Ibrahima rek bëgg nañ jotaay bi dox ba sa biir kër waaye nag ñu commencé ko ci mbir mu ne rek dafay am hiérarchie kon am na fi ñoo xam ne lu mënta xew xam nañ ne ay kilifa lañ ay mag lañ ci xadara bi rawatina ñi nga xam ne yàgg nañ ci xadara bi nekk ay mag te bëriwut lu ñuy organiser ay jotaay ñu ne nañ leen def dox mbokku di leen fekk ji ci seeni gox di leen defal lu mel nii moo tax jotaay bi ñu defee ko nii mu nekk le bégué entre nous lii rek la kon nag c'est le grand bégué waaw kay macha allah kon nag lii rek mooy jotaay yi ñi koy amal nag par 40 jours bu nekk rek ñi dem ci kenn bi passé Cheikh Baye Ndiouga la ca Jili Mbay tey Cheikh Baye Mohamed Touré suba fulaan gannaaw suba fulaan gannaawaat suba fulaan nii rek lañ ko bëgg a doxalee ba ilaa macha allah alhamdulilah kon Baye Seydou Diop xanaa ku bëreewut mën a bës ku dóore ku daanu kon nag bismillah ñaan gaa ngi noonu. ok Baye Cissé macha allah kon Baye Seydou pour mooy loolu kaddu Baye. dëgg am yow yaay daanu rek baax na ngay loolu rek mën naa bës waaye na nga féetee suuf rek waaw ki lay door bu mu la yërëm alhamdulilah rabbil alamin
faati yi ñu yëkkati ko kenn ku nekk fas ci xolam xar yàlla ko sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko këllëg yàlla àndukaay bi nga xam ne kii sàkku moom la yor bi ci dagaanu rek tey si luumul ku luum nag yàlla defal ñu ko ci barke Baay barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu barke Maam Ibra Fall Chérif barke Seydi Mouhamadul Mokhtar Ka nafa'ana Allahu bi barakaatihi waaw barke ki nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu takkee ci zaahir ak ci baatin bi barke Baye Cheikh Tidiane Touré kon nag ñu def Faatiha ñetti salaatul Faatiha ci kaw. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ar-rahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبقنا صراط والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبقنا صراط والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبقنا صراط والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى